dal leen ak jàmm ci seen chaîne Firi Guent TV gannaaw bañ leen nuyoo ci asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. tey ñu fas yéene waxtaane lu mat 30 gént yoo xam ne day wax ci sëyeg góor bi nga bëgg. bu dee jigéen la boo ko géntee, bu dee góor la boo ko géntee mooy da nga sëyeg soxna si nga bëgg. incha allah ci gént yooyu lañuy fas yéene ñëw. bu dee jigéen yan gént lay gént nga xam ne day wane ne dana sëyeg ki muy génnal wala ki mu bëgg. waaye bu dee góor la tamit yan gént lay gént muy wane ne dana sëyeg ndaw si mu bëgg. incha allah loolu mooy fas yéene nekk solo si jotaay bi tey. yow mi nga xam ne gan nga ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga bës abonné, du la jural dara lu dul ay seconde. boo paree nga activer cloche bi ci kaw mooy fi mu bind tout nga xam ne bépp vidéo rek buñ ko defee danga ko jot incha allahu taala. bu ko defee rek bu leen fàtte di aimer vidéo yi, muy yow mi abonné ak yow mi abonné gul yëpp mooy loxo boobu def ni loolu bokk na ci liy gën a tasaare vidéo yi ngir ñu gën a am motivation ngir toog di leen defal vidéo fii ni ci Firi Guent TV. di leen ñaan aussi am na yeneen chaîne bu mel ni Leral Plus TV nga xam ne day wax ci wàllu développement personnel, wàllu ñaan, wàllu njabar, wàllu cat, yooyu yëpp dañ koy wax foofu. di leen ñaan ngeen abonné fa bu baax a baax a baax. bu ko defee rek kon yow mi bëgg ñu firi la sa gént mun nga woote ci numéro yooyu affiché 77 943 77 41 la. boo ci wootee appel direct mën nañ laa wuyu wax la yan condition ngay réunir pour ñu mën laa firil sa gént. bu fekkee aussi nag da nga yónnee sa gént WhatsApp, am na message automatique bu lay tontu nga xam ne dañ ciy bind fi ngay jaar yëpp pour ñu mën laa firil sa gént. bu fekkee tamit liir nga ko nga xam li mu wax nga yónnee sa vocal danañ la tontu incha allahu taala. bu ko defee rek kon gént yooyu firikatu gént bi di Ibnu Sirayni nee na xale bu jigéen bu gis ci géntam mu sol robe de mariage bu weex tàll bokk na ci gént yi nga xam ne moo gën a fes ci firine moom balaa yàgg incha allah dana sëy ak góor gi nga xam ne moom la bëgg. bokk na ci gént yooyu tamit gént xale bu jigéen gént sol ay jaaru wala ay bijoux yu bari ci gént ma ngay melxati. loolu tamit day wane ne léegi mu am borom kër incha allah te borom kër googa ka mu bëgg lay doon. bokk na ci tamit ne borom kër googu dana nekk koo xam ne ku baax la. nee na mu gént weer, di xool weer bi di ko xool di ko settantal fekk ca gént ga ma nga kontaan ci gis ki muy gis weer bi day wane ne léegi mu am borom kër goo xam ne ku bëgg lay doon ku baax lay doon. gént xale bu jigéen gént nekk ci waañ, nee na tamit muy préparer lekk, kooku day wane ne am ak borom këram léegi mu jege, léegi mu ñëw incha allahu taala am borom këram jege na. niki noonu tamit gént dugg ci appartement bu bees wala ci place bu bees, mu ànd ak koo xam ne kum xam la, ku góor wala ku jigéen sax waaye daal ànd naak nit. kooku tamit bokk na ci firin yi nga xam ne day wane ne day bégle ne léegi mu am borom kër moom xale bu jigéen bile. kon gént yooyu bokk na ci gën a fes. bokk na ci tamit bu fekkee waajooju mu ànd ak ci appartement bi wala ci place bu bees bi koo xam ne kum bàyyi xel la ci dundam, kum xam la, ku am rôle bu muy joué la ci dundu xale bu jigéen bi, rawatina muy papaam wala muy magam wala muy nijaayam wala koo xam ne ku ko jege la. su boobaa nga xam ne kon sëy bi dana gaaw lool léegi mu am te koo xam ne kum bëgg lay sëy. bokk na ci gént yooyu tamit gént war giléem. gént war giléem kooku dana firi ne yow xale bu jigéen bi boo ko géntee léegi nga am borom kër. bokk na ci tamit nga gént nit jox la hadiya, maanaam kado bu cher bu précieux. kooku tamit day wane ne léegi nga am borom kër incha allahu taala. nga gént dem teewe benn mariage, moo xam mariage bi xam nga kii xew wala xamoo ko,
tamit bokk na ci gént yi nga xam ne boo ko géntee léegi nga am boroom kër te boroom kër goo xam ne maanaam mbëggeel dana am seen diggante loolu lay tekki bokk na tamit ci gént yooyu ba léegi rawatina bu fekkee jigéen moo ko gént ba léegi bu fekkee dafa gént sol ay lam yum sol ci kiyam ci tànkam mooy lam yooyu ñi sol ci tànk mu yëngatu naar yi di ko sol wala ay biis yoo xam ne takk na ko ci loxoom loolu di ñooñ nañ ko léegi kooku tamit day firi ne amul benn sikk sàkk ne dana sëyeg ki nga xam ne moom lay génnal wala ki nga xam ne moom la bëgg ni ki noonu tamit gént di sàmm ay gàtt ay xar wala ay nag wala ay giléem bokk na ci ne léegi nga am boroom kër gént sol ay dàll yu bees ni ki noonu tamit ci xale bu jigéen danay firi ne léegi mu am boroom kër te koo xam ne kum bëgg lay doon bëggeel dana dox seen diggante gént di aji wala gént yor kaamil wala gént sol yére armal tamit bokk na ci gént yi gën a fes ci firi ne yow xale bu jigéen bi ko gént te nekk célibataire ne da nga am boroom kër goo bëgg ki ngay génnal la wala ki nga xam ne bëgg nga sëy ak moom hakaza yooyu bokk na ci yi nga xam ne da koy bégal ne kon am jëkkëram soreetul niki noonu tamit gént dugg ci benn xayma mooy tànt naar yooyu kooku tamit day wane ne léegi nga am boroom kër yow xale bu jigéen bi gént lu ni mel bokk na ci tamit gént yooyu ne yi nga xam ne day wane ne léegi nga am boroom kër waxoon nañ ko sànq mooy nga sol yére yi seet di sol biñ koy muur wala yére yi nga xam ne moom lay sañse buy marié boo ci gént bu nekk rek bokk na ci gént yi nga xam ne day wane ne léegi nga am boroom kër bokk na ci gént yooyu xale bu jigéen bi bu géntee gis ay verre ay vitre wala ay kaas ak ay verre yooyu noonu bu géntee gis ko kooku tamit day wane ne léegi mu am boroom kër te yàggatul dara incha allahu taala te ki muy génnal lay doon wala koo xam ne bëgg na ko gént di xool seetu tamit bokk na ci gént yi nga xam ne xale bu jigéen bu ko géntee na xam ne léegi mu am boroom kër gént di bay ak di arrosé day wane ne léegi nga am boroom kër te ko bëgg lay doon comme ni nga xamee ne gént gis ndox day wane ne kon da nga sëy ki nga bëgg balaa yàgg incha allahu taala nga gént ñu solal la jadem mooy mbaxanaay buur yooyu noonu day wane ne tamit léegi nga sëy ki nga bëgg gént gis ay gato yu neex day wane ne da nga sëy ak góor goo xam ne cofeel da ngeen ko joxante ba mu mat sëkk incha allahu taala gént di jël tàndarma tamit day wane wërsëg wu bari woo xam ne danga ko am yow mi nga xam ne yaa ko gént waaye tamit day firi ne da nga am sëy bu neex incha allah balaa yàgg bu fekkee xale bu góor la nag koo xam ne amagul jabar célibataire la mu gént gis jant bi kooku day wane ne dana am jabar ju baax ju mu bëgg incha allah niki noonu xale bu góor bu fekkee dafa gént ànd xale bu jigéen ñoom ñaar ñu sol ay dàll di dox ci gént gi day wane ne kon balaa yàgg dana am koo xam ne dana ko wéttali ci dundam te cofeel dana animé seen nekk ñoom ñaar incha allahu taala niki noonu bokk na ci tegtal yooyu nga xam ne ku ko gént ku nekk rawatina muy góoru célibataire dana am soxna balaa yàgg mooy gis nabiyullahi zakariya muy yonente yàlla zakariya ku ko gént ci ñoom ñaar muy ku góor ki wala ko jigéen ki day wane ne mu am jëkkër wala mu am jabar yàggatul hakaza niki noonu tamit gént bokk na ci gént yi nga xam ne boo ko géntee da nga sëy ki nga bëgg mooy nga gént dugg aljanna moo xam ku góor moo ko gént wala ku jigéen kooku tamit bokk na ci gént yi nga xam ne ku ko gént balaa yàgg da nga sëy koo xam ne koo bëgg la lool dana la dundaloo aljanna incha allahu taala niki noonu tamit gént gis oto bu bees kooku day firi ne da nga am soxna soo xam ne da ngeen dund bu neex dund bu bees tàq boo xam ne bu ñu dajj ci paquet lay doon dund boo xam ne bu bees danga changé sa dund dana changé lu bari jëm ci loo xam ne lu gën la lu neex la bokk na ci ba léegi célibataire bu góor bu gént gis muy taw niki noonu tamit ci taw ba mi ngi yëg bànneex mi ngi yëg maanaam bànneex bu bari ci taw bi wàcc gi muy wàcc kooku tamit dañ koy bégal na dana sëy ak
soxna soo xam ne kum bëgg la mbëggeel danañ ko joxante. dana firi tamit ne balaa yàgg yow ku góor ki da nga am jabar, mooy boo géntee gis raisin bu wow rawatina, mooy day firi ne yow balaa yàgg da nga am boroom kër, da nga am jabar yow ku góor ki, ci jabar joo xam ne ju baax la. niki noonu bokk na ci gént yooyu nga xam ne góor bu ko géntee dana firi ne léegi mu am jabar, mooy mu gis maanaam moo xale bu jigéen moo xam ki muy génn la wala keneen, ñu toog bokk di lekk ay gato, dana firi ne kon léegi mu takk ki nga xam ne moom lay mébéta takk insha allahu taala. nee na tamit gént bokk na ci gént yi nga xam ne kon bokkoon na ci gént yi nga xam ne ku ko gént ku nekk day wane ne léegi nga sëyeg ku góor ki nga bëgg ki la teree nelaw, wala léegi nga sëyeg xale bu jigéen bi nga xam ne moom nga bëgg mu tere laa nelaw. kon ñi ñaanal célibataire yëpp yàlla yombal leen soxna yu jigéen yi yàlla yombal leen boroom kër macha allahu taala. lii lañ waajaloon tey ci seen jotaayu firi gént fii ci Firi Guent TV, di leen sant di leen gërëm ci topp gi ngeen ñu topp. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.